ma tàmbalee nuyu ñiy seetaan ak di déglu jàngat bi may am ay bés bu nekk te ñu koy génne ci journal quotidien ayu bés bi nag dama waxtaan ci ñi nga xam ne dañuy tàmbali nag am ci teraanga ji ndaxte xam ngeen nguur gu soppeeku day am ñoo xam ne dañuy tàmbalee daal nekk ci seen donkaasi gi mu am ñoo xam ne nag maanaam ñi nekkoon ci wetu nguur gi génn ñoom nag dañuy tàmbalee tumuranke mooy jàngat bi ma def ayu bés bi te nag bi téeméeri fan yi weesoo bon ñu ngi doon xaar nag ñoom Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñu wax ci projet bi wax ci li ñu digaatle woon bi ñuy campagne toog nañ fi fukki at nag 2014 foog naa ba ñu sañcee Pastef dinaan ñoom daal dañu am projet maanaam daal dañu am yéene ci réew mi boo xam ne bés buñ ko jotoon niñ koy dawalee daal dana faj soxla nit ñi dana seddal xol yi dana delloo si daal naataange jubanti mooy noonu lañ koy waxee ñoom ñi te daal réew mi ci ay loxo yu rafet téeméeri fan yi weesu nañu ñu daal toog lu dul ñuy naan yéene bi ñu amoon ci dëkk bi mooy projet bi ñu koy woyee daal fii mu toll nii ñu ngay tàmbali daal di ko bind na gaañ yi muñ ndaxte fi lekk ay weer daal lay pare ñu doog a nag jublu ci liggéey bi li ñuy naan wëlbatiku dammul ndiggu jaan maanaam daal liñ fi waxoon ne daal suñu ñëwee dañuy maanaam pour liggéeykaay yi dañuy woote appel à candidature maanaam daal dañuy woo ku ne nga indi say diplôme waxtaan ak ñi lay jël ñu seetlu la jàngat sa kii xool la bu baax testé la ba xam ne yow mii mën nga yor dara ñu dénk la ko loolu lañ fi digaate woon comme nag ñoom seen ay àndandoo dañoo tàmbalee sonn ba pare bëgg a mer xam nga li ñu jot jàll nag mettoon na ci ñoom ñi ci bare ñàkk nañ ci seen liggéey ñii mësuñu liggéey te daal soxla nañu daal noddantiku ñooñu daal ñoo mënatuñ muñ mënatuñ xaar tàmbale nañ nag di leen jox ci teraanga ji joxe poste direction yi ñi nga xam ne daal seen ay jegenaay lañu ñeneen ñi nag ñi nga xam ne mooy baadoolo gi ñoom fii mu nekk nii gannaaw mer nañ lii seddal seen xol daal mooy ñoom fi ñu toog bëgg nañu gis ñi doon daagu seen kaw daal di tiitaru di dawal oto yu rafet yi di tukki di dem di ñëw di dem màkk di kii ak di takki jabar ak yooyu xam nga ñooñu nag ndeysaan am na ci ñoo xam ne ci nguuru Macky Sall bi nag dañ ci dund yu fort sama gars yi nag lii sedd seen xol mooy rombaat leen ñu taxaw ci arrêt car bi mel ni ñëpp sol sabadoor bu sonn sol say carax yu xaw a kii daal ba pare nag dellu si ci nit ñi di waxtaan ak ñëpp xam nga bu njëkk nag soo nekkoon ci nguur danga leen di romb doo nuyoo doo kii ku la wax nga tëj sa téléphone ak yooyu léegi nag sama gars yi xam nga soo wàccee moom da ngay bëgg sax di wër say mbokk di nuyoo kii di joxe sa numéro téléphone naan yow lu tax doo ma woo yow kay man ak ñu kii ak yooyu ñooñ daal la baadoolo gi yàkkamtee gis ni ñuy tumuraanke ak ni ñuy woyee fee daal léegi ñi nga xam ne daal ñoo fi fuyoon daal tàmbale nañu mel ni ñëpp waaye nag loolu li ñu naan lekketu nen dundalul béy ci waa kër kii waa Pastef yeeg Ousmane Sonko daf ci am ñoo xam ne nag mënuñu xaar loolu ñoom am na ci koo xam ne nag moom dafa tàmbalee saalit ndaxte États-Unis Amérique la nekk nee na leen daal lu tolloog $1,000,000 def na ko ci xeex bi nañu xam nag li mu leen wax def na ko ci xeex bi
moom la ñu doon fay ay cocktail molotov nee na ba pare nag moom gannaaw dafa am ay taalibeem yoo xam ne lu mu leen sant ñu def ko nee na daal moo doon toog naan leen taal leen ak yooyu ba nee na ay kër tas nañ ci ay xale dee nañ ci ak yooyu moom sax mu ngi laajte ndax yàlla dana ko baal waaye daal xeex bi daal am na ci wàll. léegi nag njëkk na leen artu ne leen man mii nit ñi xamuñu sama wàll ci xeex bi ndaxte def naa ci sama $1,000,000 ak yooyu te nag dañ may siis ndaxte moom dafa ne woon moom consul New York daal la bëggoon nekk te foofu foog naa ay 5 millions daal yiñ ko ci nar a fay sax moom xeeb na ko wax na ko ñoom Ousmane Sonko tànqamlu ko dellu si na nag ma ngay tàmbali nag bëgg wax ju ñaaw dugg na ci seen ay caaya daal naan leen nag bu yóbboo ngeen def ma ndànk man mii am naa lu ma leen xamal ñi nga xam te ñun dañ leen bëggoon dénk réew mi fii mu nekk nii ñu ngi bëgg a tas seen yaakaar wax ji daal mu ngay bëgg a ñaaw ma teg ko fi ndànk ndaxte léegi fii mu nekk nii ku ti soli sax ñu woo la fële kër gu mag fii ñu toll nii nag conseil des ministres dafa mel ni examen yi xam nga tay fan yi entrée en sixième bi daw na fii BFM bi daw na fii bac bi tam ñu ngi ci ak yooyu loolu lay conseil des ministres yu gën a nur léegi nag jeudi bu ne da ngay farankulaay toog di xaar ndaxte nag ñu ngay séddale teranga yi ñi ci doon xeex nag fii mu nekk nii ñu ngi leen di ko benn léegi nag ay bés bi nag juróom-ñaar fukk la ñu séddale ci juróom-ñetti fukk sax ak lu toog lañu séddale mais ci juróom-ñetti fukk yi juróom-ñaar fukk yi yëpp ay góor la juróom-ñaar daal ñooy ay jigéen léegi nag xam naa ne man li ma ci jaaxal mooy fan yële rek xam nga dañ doon seet ndax naka la réew mi toll nee nañ nag góor ñi ëpp jigéen ñi xëy na looloo tax fi mu nekk nii suñuy wut liggéey dañuy seddu góor ñi jigéen nag moom ñu wiccax leen ci tuuti kii léegi nag kenn sañu ci wax ndaxte xam nga dëkk bi fii mu ne nii lu ma tudd procureur dafa gaaw a gis boppam dik dañu gaaw a woote ñoom seen convocation gaaw na lool moo tax daal fii laay teg wax ji mais nag bu yóbboo nag ñu gaaw ndaxte ca xeex ba daf ci am ñoo xam ne ñàkk nañ ci lu ne ba muy gën a metti nag maanaam mooy ndaw soosu dëkk ci dëkku séeréer yi te kenn sañatul tudd turam bi ko ñoom Macky Sall yónnee daal ci lii sama gaay wax xeex bi mettoon na nit ñi am na ci ñoo xam ne daal def nañ ci li ñu mënoon jiitu nañ sax Ousmane Sonko ci kaso bi wane ne daal ñoom dañuy xarañ xeex nañu xeex ba demoon nañu ba ñoom seen yaakaar bëgg a tas ndaxte suñ ko fàttalikoo bi élection yi di jublu Ousmane Sonko moom dañ koo puus ne ko yow bokkatoo ci élection yi Bassirou Diomaye Faye moom moo rëcc ñu naan ñu ngi ci kaso bi est-ce que dinañu campagne ak yooyu jékki-jékki daal Macky Sall nee nañu xam naa yàlla suy ñëw moom du tàggoo Macky Sall daal moo jékki-jékki mel ni doon loolu génne leen ci kaso bi li ñu ne woon dañ leen ko jiiñ mu sànni fële député yi ne ñii musuñ def dara nañu fomp lépp na yëpp jaar yoon bi mu desee fukki fan ci élection yi nag ci la Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko génn daal di falu nit ñi nag ñi nga xam ne ca booba ñoo nga toogoon ne teg ñu ngi tàmbale nag tiitaru ci kaw nit ñi di wane ne daal seen nguur la ak yooyu liñ doon xaar ci ñoom nag mooy suñu ñëwee gannaaw ñoom dañ doon seen yéene ci réew mi fukki at ak lu ci xalaat ak di ko def dañ foog ne dañuy ñëw rek tàmbalee dawal ñoom kat loolu defaguñ ko li ñu jublu daal mooy fekk baana yi ci mbedd mi ñu ne leen génn leen fi jël ay kër toj jël ay di xuloog ay entreprise de presse yi ñii ñu bloqué seen compte ñii ñu naan leen ki am na ci koo xam ne ndeysaan li mu doon wax daaw ak ren yëpp daf ko wax rek ñu ne ko yow li nga doon wax waroo ko wax jël def ci kaso bi man daal
xuloo bi bare na daagasante bi bare na ñu ngi toog nag ñun di xaar ban yéene la ñu am ci réew mi ndaxte projet bi ci suñu xam-xam daal waroon na mën soppi réew mi soppi bu gaaw boo xam ne salaamaaleykum maaleykum salaam sénégalais yi nekk ci naataange loolu nag jotagul ñu ngi bind projet bi léegi nag ñu ngi ñuy naxee réew mi kat liñ fi fekk loolu nag Pape Alé Niang moo génnee fële moom lañ dénk RTS rajo télévision Sénégal moom yónniwul journaliste deful reportage deful plateau télévision yooyu yëpp defu ko moom directeur la moom daal génn na fële ne leen nag mën naa ko wax njiitu réew mi nga xam ne moom seq naa ak ñoom loo xam ne mën nañ tëju ci nekk ñu wax ko nee na daal Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko nañu wax waa dëkk bi dëgg bi xam naa nag mooy fekkuñ fi dara réew mi nar na metti te ñi fi nekkoon saaxe nañ li fi amoon ba daal ba pare nag Macky Sall mu ngay tambal mbaalu ci àddina bi dara du ko ci fekk loolu moom Pape Alé Niang daf ko wiccax Fadilou Keita bi ñu dénk caisse de dépôt et consignation moom tamit moo ko feelu ne ñii fi nekkoon daal ay ngandamal sàcc lañu loolu mooy bu yeboo ku ne tàmbali defaru ndaxte danañu won ne gannaaw réew mi dara mënul dox li ko yàq mooy ñi fi nekkoon séddoo nañu teraanga yi séddoo nañu suuf si kees yi fi nekkoon raxas nañ ko ba ñedd bool bi kon nag fileeg tuuti xam naa ne dañuy tàmbali di woon nit ñi benn par benn xam nga digg ak procureur moom kafuñu danañ tàmbali woote benn par benn dégg naa nag fi mu nekk ni inspection générale de l'État ma ngay saytu juróom fukki kër yoo xam ne dénkoon nañ ko fii ay nit am na ci koo xam ne sax ci semaine bi moom nee nañ ko maletu 1 milliard daal la doon dénkaane man nag ba léegi damaa xamul luy milliard man mosuma koo gis moom journaliste moom balaa ngay gis milliard di nga dox ba sonn ñuy laajte ndax 1 milliard xaj na ci malet ndaxte dafa am benn waay boo xam ne ci banque lay liggéey donc moom xam na nu xaalis di toll ñoom dinañ gis milliard nee na milliard daal mooy 1,000 kilo maanaam saaku ceebu 100 kilos yooyu nga jël ci fukk dajale ko loolu mooy milliard ci suñu xaalis dama xamul nag moom ban malet moo dugaloon 1 milliard xam naa bës nañ ko ba sonn balaa muy tëju loolu daal laa fiy teg ba semaine prochaine ak jàpp